xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Palais Ousseynou Ly ginnaaw bi nga xam ne daan nañu ko jëlee porte-parole ba mu nekkoon moom mii day Abdoulaye Tine bu coalition Diomaye Président moom moo ko remplacé moom Ousseynou Ly nag daan nay jël kàddu daan nay yónnee am message officiel boo xam ne mi ngi ko publié alterné 4 mai 2026. Ousseynou Ly daan nay annoncé nag daal mission ci ministère conseil porte-parole de la présidence de la république daan nay jeex ginnaaw ñaari at yoo xam ne def na ko foofee mu jàpp nag am na fa expérience bu exaltante waaye ci loolu yi nag daal daan na fay tamit enrichir bu baax a baax wala boog bu exaltante et enrichissante loolu laa da xam ne ba tey ci loolu yi nag daal mbaa di exprimer toute sa gratitude au président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour la confiance accordée maanaam kon nag daal mi ngi sant bu baax a baax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci kóolute gi nga xam ne amoon na ko ci moom daal di remercier ay collaborateurs am ancien porte-parole a tenu clarifier sa position politique pour la suite daan nay matériel nag daal engagement bi mu am ak fidélité bi mu am ci projet bi loolu yi nag daal nga xam ne ab projet de transformation la parce que porte ko sous le leadership du président Ousmane Sonko nee na loolu yi nag moom du dañ benn yoon. Pour lui, ce programme qui incarne l'espoir et l'ambition d'un Sénégal souverain, juste et prospère continue d'être la boussole qui guide notre action maanaam kon nag daal jàpp na ne programme boobee nga xam ne moom ab programme bu baax la loolu bu am solo ci yóbbu ci Sénégal goo xam ne dafay moom boppam waaye tamit prospère nee na loolu yi nag daal kon mooy li nga xam ni mooy boussole bi nga xam ne mooy guider seen ay action maanaam kon mooy yoon bi nga xam nag daal moo koy wan li mu war a def ak fi mu war a jaar loolu di ab bataaxal boo xam ne kon Ousseynou Ly moom moo ko daal di publier ginnaaw bi nga xamee ne jox daan na koy remplacer par maître Abdoulaye Tine. dañaa ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.